dinañu ñëwaat ci loolu waye liñuy ubbé rek moy dañoo wax jikko jikko nak buñ ko waxé pour mën ko firi mëna xam luy jikko bo dello ci borom xam xam yi liñu ci wax bari na lool liñ ci talifit bari na waye ñu jël ci ben tarif muy ben définition bu ben ci borom xam xam yi def ni loolu moy jikko ndax dañu bëgg wax ni jikko moy fondement bu ñuy mëna tabaxé jamm kon luy jikko d'abord ben borom xam xam ni al khuluq sifatun mustaqirratun fin nafs fitriyatun aw muktasaba dhatu atharin fi suluk mahmudatin aw madhmuma borom xam xam bobu neena jikko bu gen ko beugé xam mom neena melo lay don melo wo xamni jëm ji muy nek ci mom day dekk ak mom du melo muy andal tay bu ëllëgé mu takaliko ak mom welo muy melo wuy sax ci mom lay don fitriyatun aw muktasaba man na nek melo wo xamni yalla ko def ci mom mu juddu walé ko ndax amna wala bok muy melo wo xamanteni bi da ko dab ci bir dundam jele ko ci tarbiya wala mu jele ko ci lenen wala ci milieu ba nga xamanteni bi fa la yalla dogal mu dundé fa lolou moy muktasaba muy melo wo xamni yemul fofu melo la wo xamanteni bi ay jeexitalam day feñ ci comportement wu nit ki ca feñ gamuy feñ nak lay nek feñ go xamanteni bi feñ guñu gëreum la wala go feñ guñu ngagn la budé feñ guñu gëreum muy mom lañu tuddé jikko ju rafet budé feñ wala comportement namu feñ ca comportement ba ca jëf ya dafa nek feñ gu ñaaw ñu tuddé ko jikko ju ñaaw motax ben borom xam xam ni hunaka khuluq wa hunaka khalq neena khuluq melaw bir la al khalq melaw al khalq di melaw biti melaw biti ci jëm juñu gis mu taxaw buñ ñu mëna wax ni jëm ju rafet la mbolem ciir yi nga xamanteni bi mom la ko yalla bindé ñay xam lu rafet ak lu ñaaw ñakoy natalé te ciir yoyé lañuy dem ni bakkan ba ni la mel nopp ya ni la mel loxo ya ni la mel ni nga xam non ngeen gisé Maulana Cheikh Al-Hajj Malik radiyallahu anhu melalé ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam melaw bitém bu melaw bité yoyu dajé di yépp yu rafet ñu ni ki nit ku rafet la ci biti loolu la borom xam xam bi wax waye nonu nga xamni non lañuy samonté ak melaw biti ngir man ci qualifier nit ci taram wala ak ñaawam non lañuy dello ci melaw biir yi ngir man ci qualifier nit ci jikkom bax na wala baxul mu nek nak ay melo yo xamni nonu ñu ko waxé ni cieur bu nek ñu ni rafet na bu dajé ñu doora wax ni jëm ji rafet la jikko yi nga xamanteni bi mo wara dajé ci nit te jamono ji du may duñu may ñu faram fanché ko néna ñu ñenti jikko la ñenti mbir la bu jëk bi moy al hikma moy xam xamu ndariñ yalla néna wa man yutal hikmata faqad utiya khayran katheeran bu ñaarel bi moy ash-shaja'a moy njamba buñ ko waxe al-hikma hikma dafa am lu koy jur
quwwatul ilm xam xam mo xam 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 mo xam luñuy jaaré ci liñuy wax ku mëna sétantal lañuy wax ak lañuy jëf ak lañu fas genné ci man ko ragné koka ci bopam lamuy joxé comme meññent moy lañuy wax al hikma ku ag ci ragné gogou dañuy wax ni hada hakimun hakim laqad utiya al hikma wa man yuta al hikmata faqad utiya khayran katira melo wa ca dess nga xamanteni bi dañuy wax ni yoyu yep day mat ben bi da ngay nek da ngay am ko am hikma ñaarel ba don ko am shajaa ngoor njambar yoyu sallallahu alayhi wasallam laysa shadidu bil quwwa innama shadidu man yamliku nafsahu 'inda al ghadab ku meuna maîtriser mer ñu ni koku moy njambar ñaarel ba it ak lo ak melo wu ñuy wax al ifa li nek ci aduna ci banex ki nga xamanteni bi mo ci meuna yar bopam ba teye yam fi ko ci yalla yam lo koku dañi ni dañuy wax ni koku afif dafa melo melo wu ñuy wax lan fegu buñ ta joge nak ñu ag ci melo wu ñuy wax al adala man al adl bi nga xamanteni bi moy jog di tawfiq yoy nga xamanteni bi mom lañuy wax kon ñoent yoyu al hikmatu wash shaja'atu wal iffatu wal adl ñeent yi bu dajé wul ci nit ki ci borom xam xam yi ni nga yenn borom xam xam yi ko wax né nañu koka mëna gula am jikko ju rafet malheureusement ta bi mayewul ñu dugg ci lolu léral ben bu ci nek ndax lu gatt la ndax ay léral la laaj waye ñu xamé ko nonu ba ñu yam ci fofu ñu bëgg wax ni jikko joju ñu wax té wax ni ku ko bëgg da ngay déllu ci école sayyidna muhammadin sallallahu alayhi wasallam té école mam sayyid alhaji malik gëndul école boba ci lañuy wone jikko joju ci bopam ni nga xamanteni bi non la rabalo suñu rak muhammadul mustafa si bu suñu baye sayyid alhaji malik modo yalla yalla yok wër gi kéro bi muy waxtaan fi o brossé na lolou lal na ko pour wané rek ni l'islam jikko ko taxaju waaw ndax yonenti bi mo ñëk wax ni innama bu'ist li nga xamni moma fi indi man yonenti bi sallallahu alayhi wasallam objectif wu sama ñëw fi moy motti tedd ngay jikko yi lool rek moma yëkëti lool yi nak borom xam xam yi jëm ko léral ci ni nga xamanteni bi non lañ koy teunké ak arkanu l'islam al khams ni nga xamni non la amé dugënté ak lan li nga xamni moy ak jikko motax ba muy julli muy koor muy asaka muy ajmak ben bu ci nek bu ngeen démé ci nusus yi mënuñu ko léral lepp ci nusus yi mo xam al qur'an la wala muy sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ci ahadisi ben bu ci nek bu ngeen démé ci biir di ngeen gis bañ koy tuddu bañuy wax lu jëm ci arkan yoyu ci ngay gisé ni danaka la feñ ñu diko jëfëndiko ci arkan yoyu ak la nga xamni mom lañu jublu ci biir bokkuñu boko xolé ci biir ba mu jeex la ngay yek ci biir loola mo ci biir kaddu yoyé wala biir ahadith yoyé wala aya yoyé moy lan ni jikko mo taxa jog julli jikko dafa jikko mo taxa jog asaka jikko mo taxa jog koor jikko mo taxa jog dem makka fofu lañ ci yem ahadith yaangi fi ayat yaangi fi waye comme niñ ko waxe dafa am ay yitte yenen yu taxaw yo xamanteni bi mo tax ba fofu rek lañ ci yem ñu wax rek ni kon lolu yalla wax ci القرآن الكريم ني لا تستوي الحسنة ولا السيئة موتاخ با بو بوجي جام ام باخال ريك باخ موي اندي جام باخ موي ام جيكو جو رافيل ريك قل انه صالح باخ دوغال نا ليب كوني باخ غا مانا تون لا واخ لو ويسو لولو باخ باخ لا نيب يونتي دانيو باخ
nit yalla dañu bax keneen dafa bax ku bax dafa bax mbaxa fi nek motax yalla neena la tastawil hasanatu wal sayyi'a lu bax mo fi nek ak lu bon waye da ngeen xamni ba ba yalla di wal bufta lu bax ak lu bon duñu yemuk waye fi mbir yi nek moy idfa billati hi ahsan ko meuna tassel nu ak ñaawalam tollu na sa grafetal tollu nona yow wala mu upp ko yombul nak ko xamanteni bi tabarakallah dafa dekk rek di ñaawal di jeme ci yow ñu sant la ni yow la wara nek sa attitude bi nga xamni mom nga wara am ci mom moy di rafetal jëm ci mom yombul waye nak Maulana Cheikh Al Hadj Malik radiyallahu ta'ala anhu ci gattal non la dundé mom donnoko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam jangene ci sira may jël am filé yu gatt rek comme niñ ko waxé waxtu way gatt té ñun il faut ñu sanni ay kaddu motax ñu ko ñu jaar fofu wayé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misal mi nga xamanteni bi meun nañ ko jël ci mom ci walu gogou jekku jegalé kula togn safu wal ihsan min shiyamin turdil ilaha walil khairati tughrika comme niko baye aladji mansour waxe al hadj abdul aziz al afu was safu wal ihsan min shiyamin turdil ilaha walil khairati tughrika nabal ma ko yere yef mom lañu ci liñu teunkon sax ci la bok wallahi subhanakallah kon lolu maulana sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bamu jekko mom ña nga xamanteni bi ño ñaawalon jëm ci mom ay bokam ci makkatul mukarrama ba yalla niko gadayal demul madinatul munawwara mu tok fa lam fa tok fukelu atma nga xamanteni bi mu tolok fathu makkah ci la ubi makkah mom sayyidina muhammad and ak mbolo yu bari and ak dole khuda harbiya ba nga xamanteni bi mom la fa duggé fukki junni nit kenn ku ci nek talub tal mu wër makkah ñu ni borom dole ñew na ki mom ñun ñepp baye bo rek ñu kenn ku nek paré sa bammel ndax bu yexé ak fiñu jaar ak mom man la rafet mukk baye bo kenn ku nek nu golo xam boté dom waye bamu dugg sé mom sallallahu alayhi wa sallam kaddu ga gattana idhabu fa antum tulqa guduna dem len wax yañ ko wax ak yépp xam ngeen ko bari na luñu ngeen netti waye dem len la wax lola mo jur li am tay jamu jafa am lolo ko djub jamu jojja bagn koy dox ba fi ci maulana cheikh al hadj malik radiyallahu an ñew fi tiwawan di gan jité tabaski pap serigne mbay net mansour radiyallahu netli nako fi dem beur wala beur kit ci fani burdu bi kar waxna fi kero ci bi nga xamanteni bi fi le teb julli tabaski gannaaw julli ga mu renni bamou rendé nit wax bobam ni képp ko xamanteni bi tokkon nga ci cheikh al hadj malik radiyallahu ta'ala na nga yegni amulo ludul yap amo tebeski yap nga am nam ci jëfëndiko xam ngeen ko amna lu amna ku faj lool amna ku faj lool waye ndax daf leena saraxal talibé ni len dem len lak kërëm wala nangam bu ko defone wacc la yonnabi sallallahu alayhi wasallam defone te jom te mom tankum yonnabi bi neena fumu yekete mu tek motax ba la don attitude dem namu jeufandiko ko wajoja moy lan yobul ko ay cadeau ci gattal yobul ko ay hadaya jox ko yobul ko ay hadaya jox ko ko motax ba kon lolou dañu bëgg wax ni muy dem di tay képp ko xamanteni bi bëgg nga jamm sax bab serigne mbay bëgg bu nekk gis na fan yi
mbolé mbolo yi fi ñew yépp ñu leen di wax jamm ñu ngi koy wax guddii ak bëcëk waye jëfuñu ko té kenn duko am ci ay wax jëf lay doon motax mam yusuf diop radhiyallahu anhu dégg na da na wax ni jamm ngi ni dib jël kat jamm mi ngi ni ci suñu kanam dib jël waye ku jammowul do ci bokko ci waaw ku jammowul bokko ci kon dañu jamm motax li pam mansour don wax legi motax sayyid hajma li wax fa sha'nu rijalillahi hamlu adal wara kada falyakun man lil ilahi tashammara waye kep ko xamni sobu nga yonu yalla ni beug nga ag wala yalla ñor na la ku yalla ñor ku ne te mano yenu benke ñankey jaamu yalla yi na nga yeg ni sak ag worul pour wax ni do yeg rek ku man la yenu benke ñankey jaamu yalla yi ma laaj may neena boy wut yalla yi do ci gawa yeg kon motax ñu teje ko li pam mansour wax was-sabr wal-'afw والإحسان من شيء من ترضي الإله وللخيرات تغريك مولانا الغنى والفقر فيك ومن أتى يذم ومن بالمدح يطريك جيكو يانغوك كوكو موي فايدا روت كي وا جامونو نين كوي واخي ليغي كيب كو خامني بنغا ديم فان بنغا ام سا بروغرام بوي دوخال dañ nan daf ma jox feuille de route bo xamni ci lay sukkandiku ngir doxal programme bi nga xamanteni mom la bëgg doxal feuille de route bobu mom la cheikh al-hadji mohammed al-mansour radiyallahu anhu bayilon rakam mawlana cheikh al-hadji abdul aziz radiyallahu anhu jox ma sa xol waaw ndax lima bëgg ay nopi kessé du ko dégg ndax lu nop tatane ci benen nop balay jaar dem waye lu xol tatane dina fa sax kon jox ma sa xol ma wax ak mom lolou la cheikh al-hadji mohammed mansour wax ba yeksi ci beytu wi ma ngi lay yegal ni muñ ak jegalé gelalé na nga yek ni moy mi ngi bokku ci jikko yi nga xamni yalla gëreem nako neex nako té mom rek moy jikko yi nga xamanteni bi mo lay xir fo ma na tollu ci def lu baax waaw والصبر والعفو motax muñ nak yombul motax cheikh al-hadji mohammed mansour nenañu mas nañ ko mas na laaj mboloy bis ni len ndax xam ngeen fuy muñ ban cieur moy muñ ci nit ban cieur moy muñ ci nit ma mansour ban cieur moy muñ ci nit Mam Mansour radiyallahu anhu bam ko laaje amna ñu ni xellam amna ñu ni xol yi amna ñu ni lamiñ yi amna ñu ni ben yi ba bam yegge mu ni ku ni lamiñ la dañ nga tontu la neena lamiñ moy muñ nit lu mu tuddu muñatu ko nit lu mu xass tuddu muñatu ko lo muñ kenn duko deg yaak yalla rek lay doon kon nak muñ ngo jegalé jëlalé fa'fu wasfahu hatta yati Allahu bi amri wa in aaqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahu khair kon yalla yalla may jikko yoyu rafet yoyu penci mu mu meuna doon manu la am jam te jikko ju rafet amu fa cheikh al-hadji malik ak njabotam noni kuyu neurmel ci lañ la neurmel jikko yaangi ni gën la yaru bise kilifa nga nangam wacc lool noy lool bari njariñ lool te nak mbir yi dafa am lo xamni dooma damay yal yonenti bamuy wax izhad fi ma dunya fi izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma 'inda an-nas yuhibbuka an-nas deddul aduna ba yalla bëgg la deddul li ci loxoy nit ñi ñom nak dayuy deud li ci loxoy nit ñi ba paré bok ak ñom li ñu yor ak koku nak il faut nga sopp ko waaw deud laaju la li nga yor ba paré wëlbeeti ko bok ak yow li mu yor mom koku mom foy jaar lo nek njaayen sopp leen waaw lo nek njaayen na nga ma def fokk sopp leen kon ba bok yi
yalla yalla may tiofel gogou ci gatam def ñu talibé cheikh ahmed tijani radiyallahu anhu yu yem fiñ len wara yem fiñ wara yem yu yem fiñ wara yem yem fiñ wara yem moy lan seigne babakar si neena radiyallahu anhu kep ko xamni wessu wulo xeb wessu wulo naw da ngay tok fa nga jëm fa nga dëkk kep ko xamni wessu wulo naw naw dara naw jëf dem fenn naw la fa nek mu melni xeb la nga joggé yow la nga fa fekk nga naw ko wessu wulo xeb te moy joggé fi nga joggé fekk fa dara xeb lola ndax fa nga joggé mo la ëppal solo néna ñaar yoy ku ko moytul ku ko manula muñ ku ko da ngay tok fi nga dëkk fo dem xeb la fa ne toj nga borom te tariqa bi mom fo dem naw la fa nek ñu nangul nga yoron yalla yalla mussel ci lolu hada billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barakallah Bokki yeen ñep sidi bakkar assalamu alaykum wa rahmatullah ne mi ngi nuyo namu dan nuyo rek boole ko nak ak ziyara bi yon nak ak tiant sante yalla ci fukki fan yi ñu fi tok yalla nako yalla nangu te yalla barkel ko ne ñi ngi nuyu sunu kilifa gi tok di cheikh macky tall Sëtu Cheikh Alhaj Omar Al-Fouti la ñu bokk nag ak moom lu bari nag mu ñëw moom wettali suñu ci jataay bii ndax jataay kat ci biir kër Cheikh Sidi Alhaj Malick bu ko Sëtu Cheikh Alhaj Omar Al-Fouti taal fekkee jataay boobee kulóoru na yàlla bu yaakaar tas moom it teewaayam barke ay maamam yàlla nu ko yàlla fay di nuyit Cheikh Alhaj Malick si ne dañ doon wuutante mu amoon moom ngant ba yàlla dogal nag tey mu teggil ko ngant la indi ko mu fekke si nag lii innal umura bi xawaatimiha fii daal fii la baaxe moom Cheikh Alhaj Malick si Maodo Sidi Bakar ne ñu ko ziyaara nag bu baax ne guddig àggale gii
ñi ci ziaré itam suñu bay bi tok di alhaj mustafa si di ko nuyu nak di ka massaw mom choono mom matal na kulleri def na yit limu dan def way lepp nak yefam la comme ñun ñi ñep rek bu toge mom seigne mustafa ñun ñep bay lañ koy wax kon ñun ñep ñi ci keparam mu mérité ko nak ci pass passam ci jikom ci doxalinam ci fonk bopam nak moy fonk lul bayam cheikh sidi hadji malik ni ko papa yousoufa diop waxe rek legui cheikh sidi hadji malik leppam yalla la ak yent yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ci nuyo bi nak ngeen bal ñu dañuy sepp rek ci ali ja mi ngi ni tok ne kérok rek bi mu ñëwé fi sidou bakkar ne waxon nako mom seigne ali ja mo am fi nak ciir bo xamni nak liggéeyuko mom yalla moko ko jaglél mu bare fi nak ñu mel na mom amna ño xamni ñi ngi joggé fu sore ñew fi fekkesi li nga xamni moy jeexatalu burdu bi ren burdu bi nak du jeex ndax ki nga xamni mom lañ ko adressel limu am mom ci adina mo gëna reuy ci li nit ñi di am té lolé nak mom nekatu fi waye yalla néna ko ma la fi togal diko wattu baba ñi dañu wat muy alquran alquran moy mu'jiza sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yalla mom waxna ci alquran ni man mako joxon muhammad kon nak man makoy garder mi ngi fi nak toujours pour muhammad inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun yalla nak lumuy wattu dana raw dar du ca tab alquran yagna fi ni jem jem nañ ni jemit jem nañ ci ni jem moy ñi wéddi ñi jem nak moy ñi nga xamni ñom dañuy wéddi ak ñi wote xam xam defene mën nañ sopp ak ñi nga xamni ñom ñoy wote xam xam defene nak mën nañu soppi waye nak ba legi baaw bismillahi rrahmani rrahim bobé jogogul ca palasam bobé wala dallin amin nun goge taxogul yalla ko tek loxo kon yalla moko tek loxo ñi sant nak yalla bu baax ne waxtanu papa yusufa gattna waye nak barana ko yalla jubol ci jikko ak muñ ci la jubok yow muñ nak ci gattal rek maana muñ ci gattal rek gattal ci waxtan wi rek ci muñ muñ dal dafa am ñuko lim ñett yoon wax ni benn bi ki muñ muñ gu degg lay muñ ngir yaakar yoolu ëlëk
ndax ni muñ tollu ci yalla koku munuko yakar njari motax muy muñ kuy muñ do ca gal dara benen bi ci def ne benen bi ci def muñu ñak pexela fonkal mu la ëpp doole waaw yow fonkal mu la ëpp doole pel pel nga jamba mu door la nga daan yamu ca mu door la nga daan ñun la muñal nga ni muñna baye ko ak yalla da nga ñak pexé waye muñu lo benen ba jales nak modi modi ki nga xamni dafani dafani man day dañu may atté man day dañu may atté atté deureum kiko mom daf ko ci pocham bu jaay joté mu bëgg jënd kaani mba xorom mba limam deureum ba duko ni bëgguma li jëndema lele mom dal fuñ ko duggal rek don tala ci safara la mu dugg fa mom deureum ba té do and ak njambat nak koké bu atté wo noni koku muñ nak deug deug man dal joxna yalla sama bok lu ko neex def Cheikh Hadj Malik radiyallahu ta'ala anhu ci muñ dafa wax ni yalla muñ li nga may tek moma gënal kon nak bala nga may tek dara yalla ma ngi lay ñaan nga toj sama xol ba lu ñew ma bëgg ko بلائك يا رحمن يا الله مدنى وردني بالقهر ضربي موسى برني على بلائك يا رحمن يا الله نه loy bëgg wax rek abdou mbay jëkënte ko ak yow wax ko nak téwol nga bay ko rek mu agalé fatabarakallah yalla tojal ma sama xol man cheikh sidi hadj malik ba lepp lo xamni bayiko na ci yow wacc sama kaw fekk fa xol bu ko attan teitam nak noel gog ngay noel sama noel gogi yalla ngay noel man sidi hadj malik sama xol bi jappandalal ma ca bala bu joge ci yow dal ci sama kaw mana seddu guy momuñ ko te bañ ko jambar nak niko papa yusuf waxe rek loy muñ te top ci wax muñu lo da nga amul pexé Cheikh Sidi Hadj Malik bo netlé dundam man nga ci netali ñetti nat man nga ci netali ñetti natu yo xamni nak budé daf la dalé ci dëkk budé daf la dalé yow ci dëkk jarna toxu budé daf la dalé ci bërepp bu la yit daf la dalé ci bërepp jarna gëdd bërepp bu fekke di lolé daf la dal ci sa digënté nit ñi jarna yor yat waye ben bu ci ne mom cheikh sidi hadj malik daf ta tak tankam gannaaw bam ko gassé sul ko deug ci tankam nak fa tabarakallah ne dal dañuy gattal rek ñu jog nak
bëgg sant nak ñi nga xamni ñun ak ñom ñoo bokk mbir mi taxaw ko nak ñom ba mu aksi fi né mom mi suñu Abakar né wax na ko rek barki dem mënuñu leen fay mënuñu leena fay nak waye mën nañu wax ni waye nak mën nañu wax ni jazakumullah doyna jazakumullah li ngeen def yalla len ko dak yalla len ko dak yalla tax ngeen def ko ngeen ko defé ba nopi bi ngeen ko defé yit ba nopi yalla wul beutiku yalla na yalla wul beutiku nang ko fayal len bopam geureum suñu mbokk wa télévision yi geureum nak suñu mbokk wa télévision bi né ñom seen taxaway lélé mu yag and nak ak ciol way dal Sidi Bakar né ñi ngi len di sant yalla na len jural jam né di sant ñi nga xamni ñom lañuy wowe ay garde mo xam ay policier lañu mo xam ay wa jeyimi lañu mo xamit ay borom métier yi lañu sécurité yi ñu gattal dal mbir mi kep ko xamni dal yow dalal nga sa loxo jeme ko fi ci dekk bi ci xew xew bi Sidi Bakar ne ñi ngi ñaan yalla yalla na la yalla fay ñaan yalla itam yalla fay it ñi nga xamni amuñu waye ñi ngay ñaan pour lepp juk ñepp mucc ñoñu ñi ngi leen di gëreem di gëreem nak jigen ñi nga xamni ñom ñoo ne ci wañi dimbalé nit ñi di dimbali nak nit ñi ba seen xel mëna dal di dimbali di sant yit ñi nga xamni ñom ñoy sétal dëkk bi sant leen nak ñom bu baax gendarme yek alkatiye jemiye pompier docteur yek ñepp ñu ngi leen di sant xamna ne xamna dal li gën dal waaw baxna ci de so demé def ñoo ñepp ñu sant leen bu baax sant it responsable yi nga xam ni dañoo bokk ñoom ci gouvernement bi te ñoom ba yëf yi commencé ba léegi ñi ngi défilé
kenn ku ci ne yaangi indi li nga am di wax li defar bolé ko nak ak ñi nga am yabal len fi kenn ku ci ne li ñu wara def ñu koy def fa tabarakallah ñuy sante itam ñoñu ñepp di sante nak suñu mbokk bi di mohammed barout si malik bakare dara man fa tabarakallah mom dafa bok nak mom mohammed barout si malik bakare dara man dafa bok ci ñun te bokontul seydou bakkar xolam ak xelam yeb fi la ko def yalla def na yit muy ñew di bokk ak ñun lepp ba fi ñu toll nak mo am patron patron bobu nak moy li tok moy way way barout mi ngi ni tok légi moy patron bi mom dégradé gënan ko jox nañ ñi yépp way bokki sidi bakkar né xana déllu di nuyu bokk yépp nuyo bo xamni bi nak anna ak ziyara ak nak ñaan yalla yalla nangul lu li xew ci xew xew bi di événement nak bo xamni ci fi rek la amé fi moy yontel muhammad sallallahu alayhi wa sallam telol nak moy li cheikh sidi hadji malik tan bayiko fi mudi magal fataliku dundal gudi juduk yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ñaanit nak yalla yalla nañu yalla boole ci xéetam deug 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 ta bok gi nak mo baña melna fekke bu borom teewul yalla nañ ci yalla musal ñuy sant dal ñepp nak ñi nga xamni def nañu ko muy ay teranga muy ay ndimbal muy ay jappelé muy ay yiw ñu indi ko fi ci dëkk bi ne sallallahu alaihi wasallam mom man na besam de fa tabarakallah waye nak lu melni ñi fi nekkon di sunuy kilifa di sunuy wayjur di sunuy serign di sunuy yaakar ni mu deme ni rek la mëna deme ne mom mi masna deg ci mawlaya cheikh alhadj abd al-aziz dabba amna lu waxon ni daf ko fatte waye dafa wax ni da fay def nangam di lamb posham di ja def ba yag mu ni lu wayam nako genn daf ko ndax tiyaba ja bare ñepp bok lolou nak moy dox ba legi bu li amé nak ñepp ñew def ci sen loxo té kat def gañuy def nak kenn du nañ ci forcer yéne nan ko gëm nañu yit li nga xamni mom lañuy def bëgg nañu yit fi nga xamni mom lañ koy def sidou bakkar né di len sant bu baax
way nak xamal len nit ni mbollem liñuy def yalla neena ku ko defit duma ko fay wat yawan de yaw la koy fay man amila salihan fali nafsihi su ko defé nak te nit nak fu mu fekke lu bax mu def ci loxom ak yenen te yalla tax lam ci def yalla dana ko wulbeuti ful ko dalo ko ko bu lolou passé nak Seydou Bakar ne mi ngi yekuti kaddu nak go xamni ki fi joge legi di Cheikh Alhadji Malik si Maudo ak Cheikh Alhadji Mohamed Mansour mi tok ak Serigne Babacar Moulay Abdou Aziz mi tok ak ñom seen rak ñoko ko sante ni na ko jotal nit ñi ndax lu ñepp bok la tay nak di waxu kay su ne waxu kay nak waxtu wi di waxtu waxu kay beurep bi di waxtu wa di waxu kay liñu sekk ñu waxtane ko lu yag la nak nek nak ci xelum ñepp ñepp bëgg ko diko mebet diko yene diko xalaat diko metitlu mudi affaire juma tuwa won ji ne musuleena tok ci ben mbolo ba deg ñu tuddu ko li yon nak bo bëgge def té bo défé mu siiw da ngay nek ba jekku soga wax yalla dogal na nak jamono ji mo mel na nawet ci xolu nit ñi nak ñepp diko waxtane ci biir loolu itam am ay dom njabot ay bok yu bax volontaire ñom ba uppi ci buntu yaakar dal di tabbi ñu sokko mëna wax nak ñu fass yene yegal ñepp ni nak mi ngi wax ni ñepp ci lañ bok né dina dem nak ci ay détail nak ñepp ci lañu bok muy nak luñuy sumbu fas ko yene taxawal mbok yoyé am xalaat yalla jox len xewal jox len xamé ñu ni ñom dal lañu am ak kuñu am danañ ci and ak yow def ci lañu man ba yef ya soti waxtu wa jot na nak yefu yalla du tardé dafa am fuko yalla soxla légui nak mu melna jotna su ko defé nak ñepp yekko liñ koy yëgalé ñepp né liñu koy yëgalé ñeppit nak dañoo bëgg ñepp def ci seen loxo kenn ku ci né mirasal sa bop def ko ci lolu lañu bëgg dé kenn ku né am ci tuyaaba ja né buñ koy def nak bu mu tax ben nit jog ni dañ koy yoon moy laaj santu ñu président daïra du ilimanu jakka du borom daïra du borom dekk du borom kër yonni wuñu kenn deggelen lol nak
yonewunu kende kulani man dal tan nanuma waxul deug kuni deglu len ku jogin ni man kat man lañu yabal waxul deug yabaluñu ken kuñu yabal da ngeen deg turum ci sen nop deg nak go xamni gi du am ben wérante waye fi dal ñu tok ni fi ku bëgg lo gamo ba tax nga commencé laaj ku la jox sank na la lam ken laaj lo wul ken ken yoonu wul ken dañ leen di rek informer ci xalaat bu juk ñu war ko doxal da ñu xamlé bu ñu né nit ki mo wara laaj wala mom lañu wara jox dinañ ko tuddu danañu ko tuddu bu kenn ñew ci serigne bay nak nan ko man dal ñima xam amnañu yene bolema ci groupe bi ma laaj ne bu ko ci kenn lejeul serigne ko la ko ne ko wolu wuñ la nga noplu mu noplu bu ko wax leen nak ne ko rek wolu wuñ la rek mu dal di jeex ñikoy sekk nak nañu leen tan ñi xalaat xalaat bi nak beggul won sax ñu wax seen tour ndax ñom li ñu wax dañu ni lu way man diko ci def nang ka bolé dag sa labiñ do tuddu yit la nga cey def do waxit nit man de def na ca nangam nonu nak ñom ñoñé noni mu ko waxe moy sen xalaat ñom dañu nono ni wéet rek defar ba mu soti yalla defit né mom mi nak moy tuddu sen tour dajalo nanu waxtan waxit ni bëgg nañu de bëgg nañu defit waye gumba gan dedet gan du yewi bay buñuy liggéey ci kër cheikh sadi hadji malik dañu bëgg lañuy liggéey ndigal la joggé ci kër ga ñu désigner len ba adina yépp xamni luñ cey def ñom ak ñom ñoñé ño ci d'accord né señ ba ngi wax dé né amuñu daïra buñu affecté amuñu association amuñu benn kurel bo xamni li wax nañ ko ak yow santuñu la dara yi dara yeen ñepp ngeen déggando ko yeen taskatu xabar nak comme taskatu xabar ngeen xabar ngok tudulen bi na dem na fanani xabar ngok way way kuy wër du yuxu ku ko jox lu wax mu wara bek ngeen nasiw legi nak ñi nga xamni ñom ñoo ci ne mat nañu benn lim waye ne mom dal sidi bakkar ne daf ci teggi ay nit rek tuddu len ñu yobbu walé ñom ña ca dess ne ku mel naka al hadji makhtar sisse de dom moko désigner pour mu jité tek ca it ku mel na famar silla famar ibrahim silla tek ci ku mel na al hadji dam job mansour ñepp xam ko moy nak mak mo xamni mi ngi fi ci tiwawan lu fi xew mu deca ni weñ di def ci soow rek wala sebet non la al hadji job mel ci tiwawan al hadji dam job ci tiwawan ne
ku ñuy wax bokkat njaayit maga ca xam ngeen ko mom jotna feñal bopam fi ku ñuy wax cheikh sek ñepp xam ko wala bok ñu bare xam ko maga ca amna nak ñeneen ñu dess ne tuddu len nak ñom ñepp waye ñom ñepp nak ñun ñi dinañu len xami ne mi ngoy bessalat de bu kenn laaj laaj lo wunu kenn lamiñ lañu amé na yeen mën nañu laajal suñu bop ko am lo joxe nak joxe ko ñu xamal le nit ni ñaar nak amna ci ben neegu yalla la yalla amna lu mbeug amna yit lu mbagn ñaaral liggey cheikh sayyid hadji malik domam sumbu ko bamu ak fi muy samonté ak namu wara doxé moy alal lañu soxla waye na lab de na sel yit neegu yalla keur sayyid hadji malik alal ju sel ju lab mom lañu soxla kay kay ma wax la nak do alal ju ñëw rek dugg ci dé kune xamuñu fuma jëlé sama alal joom nga waye ñun ak yow ñoo bokk réew mi nak té ciokër na dédé ciokër ak morom ma mënu ñoo rérenté dé ciokër dal ci tatu ngeen duñu rérenté mukk waye ciokër kay reub la mëna rër waye ciokër ak ciokër ci tatu ngeer ga rek kon nak luñu jot ci alal danañ ko nangu waye du lepp nak lañuy def ci jakk ji te rew mi nak façon mu wutinu alal da fe bare ñi buñu démé ba nangonté ak ñom xam leen xam seen ressources ak nak lañuy doxale ak bokk ko nak ak ñom nak né famar ibrahima mi ngi ni tok né mu jox len ko rek mom mi confirmer famara fu reuy nak la bok mamam Chérif Ben Amar dafa ñew Sénégal am fi ñett wër né bi mu ñewé nak mom Chérif Ben Amar mu ñew fi ci Cheikh Sidi Mohamedul Mansour niko man dal dafa am luma bëgg ci kundansu Cheikh Ahmed Tijani te amul ci sunu boss ñun manina ñew fi ci tiwaawon ci yeen suma ñewé dina ko fekk ne pa Mansour niko amna fi mi ngi fi daldi wo nak mamu famara Ibrahim mi muy gor gal hadji malik ndir mu bok nak ci mag ñu muniko ki setu cheikh ahmed tijani la ko bax la dafa am nak lu muy wut amuko xamuko ma bëgg nak nga jox ko ko waye nak nga jangal ko ko mu def ko riyada bu mu bëtt mu soga ñibbi gor ga dal di jangal Chérif Ben Amar takat Chérif Ben Amar bok na ci ñinga xamni ño gëna yaakar ci keur Cheikh Ahmed Tijani ci walu batin mu tok nak mom teppam ba sa papa dalal ko mu am fa ñetti wër yoy kat neeg bi nga xamni Moulay Abdul Aziz Dabbakh fa la ko dalal dul ben yoon ca kawlal ci suuf rek lay teud ñetti wër bañu jangal ko ba mokal ba gis nak lim warona gis ne sa pap Mansour dal di koy yewi mu dal di delu
mo jur nak fama remi muy mamam nek lolou ben tektal rek la nak ci tektal yi kan man nañu nak am yaakar ci mom te itam nak ñu xam jikom ñun ñi de ku ci def lu bon ba gis len ñom lol da na budé nangul nañu nak lu né waye yabuñu len nak kon ñom ñoñé ño jité affaire ba né li muy wax nak balay genn ci gemiñam né mom ak serigne babacar abdul aziz ni ño tok ak cheikh al hadj mohammed mansour mi mo abdul aziz tabakh fek mo wax ak cheikh al hadj malik ci mawdo ci téléphone motax mawdo djubal ci won fi wax ak serigne habib si waxit mam hassan papa habib bu papa habib ñi ñoy keno yi nga xamni ñu tey kër gi kon kuy wax ci kër gi wara jaar ci ñom man day lumay wax ci kër gi dina len tab alal ji sen alal mama bu mako bokk ak ñom mag len ci da len ci bayyi xel motax sen digal la am bu ubbi li wax ko li dajalo wuñu won pour wax ko way depuis samedi lañ ko warona wax jamono bi xat ba amatu ñu pexé ñu fekk forcé dajalo waxtane ko bama am waw sen waw soko mëna génné né bu doon mom kenn rek du ko génné mukk du ko waxit du len ci jitu yit kon nak yef ya ngok nak kenn ku ci ne nak so deme luma la jaral so bo nga préparer ko sa bop wote wunu nak wala bok wote gunu tantu ñu yit waye dañu yeglé yeglé nak go xamni gi comme neex ku ci am 10 millions légui ci sa poste toubé wala 20 millions genn bo joxe rek ñu nang ko bindal le keuyit nak légui fi ku ko amul nak wajil bu ci kenn xaar desit nak desit pour di ci fajj sa soxla du soti lolu dal mom sidou bakkar ne ñu bokk xamando ñun ñepp ne bo santay job ak am baxna mu wex ak ne ko suñu yon newu ci wala nga sant taal sol sa baxa wala sa baxna mu wex dool suñu yon newu ci okay si non la kay kon nak ñepp ñoo ci bokk ni nga xamni non lañ ko teureul nak buñu démé ba nga xamni ñong koy laaj la na mat dara la mat li mat dara té ñu dajalé ko dinañ ko ubbil compte def ko ci li matul dara borom ñaat témer yek témer yi danañ leen jox nit ni dajal leen ko waye ko joxe budé témèr nañ la jox russi témèr budé milliard nañ la jox russi milliard pour rek ndax kakoy jox buñ koy contrôler sous ba mu amé mom lañuy sét lu mu ci joxe waye ku joxe rek dayu russi ku joxe rek laj russi ak nu mu meuna toll nak laj russi koka nak moy dajale ba mo mata yobbu ci compte ñu jël yobbu ci compte ba mbokki
lolou Seydou Bakar ne lim wax ni ndax dess na lerna lerna lol lerna alhamdulillah rabbil alamin ne balani ñaan nak mor ne nga dajj kess gi ne ñu tok régler né li ci né mort da na ko sédélé kenn par kenn kumu jox nak na la bayyi ci kumpa bañu téral nga wax ko lan la par ben ngay joxe def len dank rek indi ne nga jox ko ñaar ndank tok len dañu wax ngeen tok len indi pour nga joxe ah na nga fa bi ma tam ne nga jox ko wañi len ciowli tuti tok len na ñepp tok ah yu bëgg joxe ci jumaa anañu kay may len ju jall yeen lañu soxla matar jaj
du par paquet de par ben lañuy joxe par ben lañuy joxe dimbalé len ñi ci biti par ben lañuy joxe ndank ndank deglu len waxaguñ len li ci nadi def len ndank tok len bañu wax len nak li ci ne am nañu jëm ci ci biti di len jox par ben tok len am nañu jëm ci ci biti ñi ci biti nañu xaar ñi ngi len di indil caisse gi ñi ne ko indil fofu aglen souf ci jakk ji aglen souf bokki deglu sin bokkar neena legui nak ne deglu le tok len ci bir jakka ji tok len ci bir jakka ji ne ñepp tok ñu ñaan ñu deglu tuti rek ñu ñaan dal di takaliko né li nga xamné nak mom lañ doon joxé Makhtar Cissé moko doon joxé li ñu doon joxe legui muy yi lañu wax carte yi ñu doon joxe waxu ñu li nga joxe yow carte yi ñu doon joxe lañu wax Makhtar Cissé dafa ni ñewal nako ci xalaatam mu gis ni Cheikh Sayyid El Hadj Malick radiyallahu anhu limu bind barena te ñepp mënu ñu lire waye mënu ñu dégg muni nak yoyé wala lenn ca yoyé mu baña rir ci ni ñu koy netalé ñom Abdal Zmi diko way ki di khilaz zahab ñu def ko ci clé
pour koko am bo defé ci sa auto di dégg liñ ci wax néna kalé la né té yakarna nak ñi am auto barina distance bu soré ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ci sa bir auto ak ak jam rek ske lol nak moy carte yi ñu tek ko nak ci sun loxo ñu dik ko defar tay ji famara mi momako jox ma xamni kon khalaati ñom ñoko bok di doomi keur gi nak jaral len lu ne yalla na len yalla taxaw fañuy xol yalla nñ ko passé yalla defal len ko defal ñuko defal ko mbolemi julit legi nak dengen liñ wax ñi ngi be salat ne yoni wunu ken de yoni wunu ken laaj lo wunu ken mbok ak dekk ak xarit ño ci bok yam yoni wunu ken bunde yone nak da ngeen degat mom ci lamiñam ci ndigalal ñi mu wax len ni muy deme fa tabarakallah kon dal ñun ñep ñu bok ko deg ko non ne buñu joxe nak kenn ku ci ne na nga gor gorlu ñaari témèr te ko fe waxtu bala témèr nak junne te ko fe te wuti ñaari junne ak lu ko gëna kawé ñu boole ko joxe ko skay légui lool gaay ñom gaaw nañ ci témèr légui lool ak ñaar témèr boxoñ sanni rek jëkënte nak way bu démé ba tollu ca diko laaj ku ñu jox ñaar témèr ñu lebalat lako nga dem fuliko ba mu mat fukki jooni wala ñaari jooni mu yegg dem kaw né ñu profito ni rek joxe touti touti fi mu ne ñu bare paré won nañu bu ki yon légui am ñu ki té kat nak ku ci joxe nak bo ligé mu ni joxe won na waye bis bu ne yalla jox la kon bu soxla ñu nit nañ koy jox ba ba muy paré kenn nak amatul lay kuy gantu yalla nak wala nga kar karal la nga amé jamono bi neexul dé da tok soxla yu wër la ben du ci faju yalla ku ko takam lu mu takam lu yalla nañ ci yalla musal na sidou bakane le kon bokki fatiha salat al fatih ne ñi gi yone ngeureum ci tierno sa massa bu waxtu wi massa na jot lu bare lay indi fi indil wa wañ wi itam wa kar sambatal maktar tal domam momit non lay def xamna ni tiwawan soxla nañu mat soxla nañu keriñ yeb nak lay bolé indi ko fi xamna ni matta ngi fi ñew sax waye mu ni la bayam don def daf koy def momit ne xalé bu bari jom la yalla ko yalla yok tierno sa massa itam yalla na yalla yok fanam nangu ñaanam tabarke liggey mom ak ñi nga xamni ñoko def ñom ñep fa tabarakallah ne delu wat sidou bakkar ne nak di gërem ñep nak ñi def
mu soti ak ñi def te sotegul ak ñi diglé té lañu diglé won dafa guñu ci dara do téré rek ñu sant ñepp tabarakallah sant nak wa paris sant wa marseille sant wa nice sant wa italie sant dal bok yépp sant yi wa turquie itam ñamit ñi ngi fi contante nak bo xamni bi yalla len matalal sen yene ñew jafé won len légui yalla yombal ko ci ñaanu serigne habib bu serigne mansour ñom ñoko wax fi légui ñoko waxal sen bop man len habib nak téelen ku bax la parce que jang len ñaan gi fatiha salat fatiha sidou bakkar ne yalla nañ yalla may ñu agal ak jam ne kom aksi nañu ci bes bi nak ne kom aksi nañ ci bes bi nañ leen selmu bakkanam yi leer ñu yaatal dunni ba xajo gan yi satalit negi ta abal leen negi ñaari gudd rek la yagul nit ñi itam ku fi ñew di mbolo daayira dal ci kër bu ñibi joté dajalo leen dajal la ca la ngeen dessal jox ko borom kër ga muy ndimbalam baxna ci baxna ci lo torop lol daayira bo xamni yeena ngi togg di lek tibulen ca bolu sarax genn ko wowa mbedd mi lak len ci ruq ñu ñew lek ca ko gis niko xewlu nga mune dede duggal fi xewlu nga duggal fi ba ñepp mat mom dal ku togg rek genn ci bolu sarax yiw rek lay jur yal nañ ko yalla boole jappandal ne li mu wax nak ñepp ko mom nak daayira yeb mbolo yeb nañuy dimbali borom kër yi ñuy wacc ci ñom dina rafet wacc kër dimbali borom kër ga te contoram ndox ma ak lampe ya nga dimbali ko ca mo gën tok ba ñibi jot nga ñaan ko ciara ciak wuti tuti keri ak potoso way lool rafetul lool baxul wa mbokki wa Seydou Bakkar ne legi ñu yaatal fi rek su ko defee lii kat dañ koy def ci ñoom rek ñu ñaan leen li ñuy def maolaaya cheikh alhaj abdou issa dabbakh moo ko daan def te kooku kat lu mu def dëgg la jor naa roy moom moo daan def bu ñu tolloo ci guddi gi mu ne lu waayam na ko joxe su ko defee ndax am na fi ay borom ñu séddale leen ko ñun ñii dëkk tiwaawal fu ñu dem bu ñuy laaj di ñu jox duñu gantu kon na bu gan yi ñëwee fi nañu laaj jox leen fa tabarakallah luwaay am ndànk rek luwaay am ndànk luwaayam rek ndank jokkalante len ndank hadiya sharif jazakallahu khair barakallahu barakallahu aw seigne aline dia boko joxe
Sidi Bakar neena ne ñi nga xamni ñom la doon lim legi rek ne am nañ fi ñaar ño xamni ay mbokk lañu di kilifa nak tatti bu li masana xew ñun ak ñom ñoko daan bokke fi muy alhaji mustafa ndawmi di sunu gouverneur di sunu mbok ak cheikh ahmed tidiane ndoy momit dafa ñew rek uniquement pour gambu gi ndax mom ci la bok fekke ko né mom soto cheikh sidi hadji malik la mom ak mustafa bi yeb andak makan beng du sunu préfet ak dañsi du sunu maire ñom ñep sidi bakkar ñoñu mu lim ñi ngi fi ci barab bi né wax leen nit ni leen lu fi ma sa xew rek nonu lañu koy bokke ak ñun ba mu ter defati nañ ko ñi ngi ni tok yalla mi mëna fay sidi bakkar né yalla na leen yalla fay té yalla taxawu leen bi jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalla nagn ko yalla boole defal ñi laaj nañu aksi ñi laaj ñu ne ci mbedd bi ñew leen ñi laaj nangul ko général Mansour général Abdoulaye Fall en Pape Malick day nuyo kay général Abdoulaye di ziyara wala Sidi Bakkar général Abdoulaye Fall ni kay fay Sidi Bakkar ne ñu ngi lay nuyu yow tam جنرال عبد الله فال مر ما تمام
Yeah.
على سيدنا مولانا محمد تبر قلوبي ودائها بيد الأبدان وشفائها نور الأبصار وديائها وقود الأرواح وشرائها والخاتم لما سبق نازل الحق بالحق يا ربنا واختم لنا بالخاتمة خاتمة الحسنى إلى العالم الخاتم لما سبق نازل الحق بالحق بارك رسول الله يلا لنقرقنا يا ربنا يا مالك الكونين إنا إذا إشرف في الدارين légi nak sidou bakkar ne xana ñu talal ñun ñepp bok ñaan ne li nga xamni nak mom la doon wax sank nak ci ndigal li papa malik si sank rek ci ngom dañ ko waxtane momit mu am avalam ñi nak ñoy magu kër gi ñi ci def di dom bo legge ñu dajale len informer len ni mag ñi d'accord mu dal di jeex talale loxey تعال لين لخي فاتح صلاة فاتح ني بو نجوغي ني نيان رك ني ماي لين دانك دانك نانغو لين نيان نيغي نيان جوخل شريفي سيدو بكر ني نيغي گرم نك وقتان كات ييب نيوم وقتان نانو واخنا نيو جارين نييب جارين نانو yalla na yalla yagta yalla saxal len amin nangul len ñaan wax len amin اللهم امين امين يا رب العالمين اللهم امين محمد إذا ذهب